أعوذ بالله السميع العليم من ñoko liggéey bobu non bo xolé ci biir fofu non ñoko dugulat innahu ala rajul la khadirun gis nga ñu dugulat ci biir ak ay tarsam yu am doole bo xamni dañ ko dipé ci ay turu am solo ñoko liggéey ko non kon da ngay gis kon ñu bind fofu kun ya allah bismillahir rahmanir rahim après ñu ubbi khatim bi bind khatim rod khatim bi après ñu tejje ak allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman ak khatim sulayman bi nga xamanteni ñep xamnañ ci wërsek lay dox momit ma nga non après yegalek fa yakun def ci amin les fo nga gis ci baytu al bi digge bob ci ngay bind sa tour ak touru ndaw ci nga xamanteni mo nga bëgg légui ñi ko utiliser mo ñi nga xamanteni seen kër dafa am ay tolof tolof après nga sul ko sa digge bi